cheikh bi yëg naa xibaar bi de xanaa rek di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana bu baax ci barke alxuraanul karim. xëy na maanaam neexut ci dég-dég ndax buñ la ne mbokk moo xam ne jaar na daara ja nga jaar bàyyi ko na fi loola du neex, waaye ñu ngi sàkku rek ñëpp ñu ñaanalal ñu ko moom Jaase moomu ci barkeb alxuraanul karim. ñaanal ko yàlla suñu borom mi dara tëwut jéggal ko ay bàkkaaram yépp te xaara ko àjjana. alxuraanul karim ma nga xam ne yonent bi waxoon ne dafay nekk shafihan li ashaabihi ëllëg yowmal xiyaam yal na ko alxuraanul karim moomee wàllu. yal na it coono bi mu doon sonn ci daara ngir am alxuraanul karim barke boobee yal na ci yàlla jaare ba jéggal ko mboolem rëcc-rëcc bu mu mos a amee. yal na ko yàlla boole ci ña nga xamante ni ñooy dëkkaale yonante ya ci barke alxuraanu karim. ñu ngi leen koy jaale yéen ñëpp moom Njaase moom di ko jaale it xëy na suñu bopp ak mbooli mbokki boppam yi nga xam ne dañu jege wante woon ak moom. man nag yàlla xam na ne tey dama génnoon sax moom moo tax xëy na ma yéex a jot xibaar bi, waaye daal ñu ngi leen koy jaal di ko jaale suñu bopp di waxit ne suñu maanaam wëllëreek am di jàmm yëpp ñu ngi sàkku ci ñoom ku ci nekk rek ñeen fukki qul huwallahu ak benn ñu ñaanal ko te yéene ko yool bi yàlla xaaral ko àjjana ci barke alxuraanu karim. ak tamit ku ci nekk rek su mënee jàng jaawartu bil furxaan rabbi al muhin bu Sëriñ Tuba ñaanal ko ci yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana ci barke alxuraanu karim te foofee gënal ko fii. ñu nit ñu daal di waaj rek ku ci nekk looy jëf rek nga xam ne bis dina ñëw nii ñu di ko tàggee ndeysaan ñu koy tàggee Moustapha di ko tàggee keneen di ko tàggee keneen. kon nag nañu waaj rek ñun di fàttali ko bu baax la malakul mawti waxoon yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee fekk jaam bu jigéen bi doon tëj bunt yépp di jox Seydina Daawuda caabi yi. bis mu tëj ba pare rek mel na ni dégg ku yëngu ci biir kër gi mu yëglu di wax ak moom di ko laaj foo jaar ak yooyu ba yàlla dogalee yonent yàlla Daawuda dégg ko ci gàttal daal di leen woolu laaj ko yow kan ak loo fi def ba mu ko xamalee ne daal man la malakul mawti dafa mel ni daf ko wax ne ndax munoo woon a yëglu laata ngay ñëw fekk ma waaj ak yu demee noonu wala sax nga yónnee woon ndaw. mu ne ko de yàgg naa yónnee ndaw yaa ko bàyyiwuloon xel mu mel ni daf ko laaj lan moo nekk ndaw la nga doon yónni. mu ne ko ana sa baay ana sa yaay ci misaal ana sa nijaay ana sa mag ana sa doom ja di ko limal ñu bari ñoo xam ne ñooñu doon nañ dund te gisatu leen. mu ne ko ñooñee mooy ndaw yi ma yónni woon ci yow pour ñu yëgal la ne bis dina ñëw ma ganasi la waaye yaa ko bàyyiwuloon xel. kon nag ñun Sëñ Jaase mi nekkoon ci ñun nañu bàyyi loolu xel ñu ne bu baax a baax te xam ne bis dina ñëw ñun tamit ñu gas ba mu xóot dugal ñu ci biir suuf. loolu nag ci lay profité di ñaan sama mbokki dong yëpp ak ñun ñëpp rek ku ci nekk rek nga bàyyi xel ëllëg yawmal xiyaam incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim di ñaan yàlla it mu jéggal ñu ci barke alxuraanul karim di ñaan yàlla it mu nangu seeni jaamu yàlla nangu suñuy jaamu yàlla ci barke alxuraanul karim gën a defaraat mbir yëpp rek gën a dëppalaat xol waa àdduna bi yëpp rek ba ñëpp di am jàmm ci barke alxuraanul karim. ñu dellu si waat ci ñu doon ànd lenn li doon dellu ci asraar wala sax wàllu tabia yi wala léeg-léeg ñu doon indi sax yenn njariñ yoo xam ne nit ki mën na ko jariñoo. tey nag dañuy indi loo xam ne xëy na mel na ni bari na solo lool te it am na ay mag yu ko fonkoon
muy dellu ci kaaraange wala toj liggéey wala sax dindi cat loolu nag moo nekk saar wi ñuy wax tabbat yada abi lahabin saar woowu daal boo ko defee nii may bëgg wax yàlla mën na la ci suturaal mooy boo nee tabbat maanaam baat boo bind rek danga ciy dugal falaxi dugal ci naasi baat boo bind rek danga ciy dugal falaxi dugal ci naasi dugal ci waradallahu alladina kafaru dugal ci tamit wa in yakkaadu alladina kafaru ba fatiha jeex nga di ko def noonu ba am juróom-ñaari fatiha bu ko defee nga di ko sangoo ci lim juróom-ñaari fan wala juróom-ñeenti fan lii de moom baax na lool ci nit ci wàllu kaaraange baax na lool ci nit it ci wàllu ubbiku incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu lool bu soobee yàlla beneen bi ci toppit comme jamono dafa toll foo xam ne xëy na maanaam occupé place wala doon njiit wala alal dina tax nit ñi di njabarante waxtu wu nekk di dem ci ay sëriñ ngir dofloo nit wala sax ngir ray nit donte yooyu yëpp yàlla koy def waaye nag sabab bi ci nit ñi la koy jaare ndax nit moom léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne xëy na ci niveau bi ñu toll dañuy wax ne nit mënta njabar kenn wala nit mënta rey kenn fekk loolu dañuy fàtte ne ci àdduna amul lenn loo xam ne yàlla dafay ñëw di ko defal boppam lépp lu muy def rek dafa am ci lu mu koy jaare moo tax xeetu njabar yi lu moo tax maytu la jéem ci wut kaaraange ak sa doom ndax bu la xasee jekku rek sa àdduna ndeysaan dafay dal di yàqu léeg-léeg ñu njabar nit ba mu dëkk di naan sàngara wala mu dëkk di tux lu ñuy aaye wala mu dëkk di sàcc ndeysaan kum liggéeyandool rek def foog jubadi goo xam ne moom sax da koy réccu bañ dàq ko yooyu yëpp njabar daf koy daal di def moo tax di wut lu lay musal moom baax na lool ginnaaw loolu ñu wax sànq nag kon weneen yoon a ngi nii ci boo demee suratu xasri surat numéro 59 mu mel ni boroom xam-xam yi fonkoon nañ loolu boo demee mu nga tàmbalee sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizu al hakim huwa alladi axraja alladina kafaru min diyaari huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitab min diyaarim li awal alxasr ma zanantum an yaxruju wa zannu annahu maaniatum wasunuhum min allahi wala boobu ba saar wa jeex daal aaya boo bind maanaam boo egsee ci wa huwa al azizu al hakim nga daal di dugal falaxi naasi ayatul kursi mooy allahu la ilaha ak laqad jaakum ak wallahu yaasimuka min annaas mu nekk juróom yooyu nga di ko toppoo noonu ba saar wi jeex bu saar woowu nag di suratu xasri jeexee nga daal di koy xooj def ko saafara waaye nag premier jour bi nga koy tàmbalee sangoo da ngay nuggal saafara si maanaam da ngay mel ni ku ko baxal ba mu bax nga bàyyi ko nag ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko nga xam ne du la lor ci tàngoor nga daal di ci tàmbale nag di ci sangu limu juróom-ñeenti fan baax na limu juróom-ñaari fan baax na waaye loolu day yàlla mën naa dogal ku la jéemal ci liggéey moom musiba lay doon ci moom loolu lu mot a bàyyi xel la ndax nit ñi moom léegi daanaka dañoo xeebu dara rek ndax alali àdduna moo tax ku ci nekk ci ñun rek war nay fagaru tey góorgóorlu bu baax a baax incha allahu taala ndéem soob na yàlla bu ko defee kon ñu ñëw ci tabia yi te yam foofu ci xeetu njariñ yooyu noonu incha allah ndéem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ko defee nag tabia yi moom du weesu rek xëy na ñaar bii nag mooy Abdul Qadir bu ko defee Abdul Qadir nag moom tabia bi nga xamante ni moom la am dafa nekk maa yu soo ko waxee nag moo di ndox étoile bi nag nekk mustari nekk juróomeeru position ñi seen tabia doon ndox bu ko defee nag moom Abdu mii daal mën na di saraxe jën mën na di saraxe ndox mën na di saraxe suukar yooyu yëpp moo wax daal mën na koy saraxe baax na ci moom étoile boobu di mustari nag moo xam ne dimanche midi benn yoon boobu lay génn
altine moom dafay génn ndeem soob na saa borom bi subhanahu ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala altine 9h lay génn bu demee dafay dellu 16h mardi nag moom mu ngi génn 1h mercredi mu ngi génn incha allah 10h bu demee dafay dellu si 17h alxames mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h aljuma nag moom mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h vendredi mu ngi génn incha allah 8h bu demee dafay dellu si ndem soob na yàlla 15h yooyu yu mat a bàyyi xel la kon bu ñu jigee ci Abdul Xaadir moomu daal ndem soob na borom bi subhanahu wa taala alhamdulillah dañuy dem ci ndem soob na yàlla sala mi nag bu ko defee tabana bi mu am dafa nekk hawa iyu étoile bi nag nekk zoxratu mu xamee ko noonu bu ko defee saraxe nag moom génnut tàndarma baax na ci moom loolu bu ko mënee saraxe moo xam ju tooy la wala bu wow lu mel ni dànq it bu ko dee saraxe baax na waaye it su fekkee mën naa saraxe perkaalit baax na incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko defee moo xam na nag ndem soob na yàlla étoile am boobu daal bu su ànd ak dogalu borom bi altine mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si waat 15h lundi nag moom mu ngi génn incha allah 9h bu demee 16h lay dellu si mardi moom dafay génn incha allah ndem soob na la 1h beneen boobu lay génn mercredi 10h lay génn bu demee dafay dellu si 17h bu ko defee nag alxames mu ngi génn ndem soob na borom bi subhanahu wa taala alxames dafay génn incha allahu taala 10h bu demee mu ngi dellu si 17h vendredi 7h lay génn comme moo aaye bu demee dafay dellu si 14h bu ko defee nag kon samedi moom incha allah samedi ndem soob na la 11h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 18h kon yooyu moom yu mat a xam ne te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla ñuy feddaliwaat nag bu baax suñuy ñaan ak suñuy njaal ci suñu mbokkum daara moomu fi bàyyi ko ñu di ko wax Njaase Géey ñu di ko ñaan ngeen ñaanalaat ko bu baax yàlla xaare ko àjjana ci barke alxuraanul karim rafet nañ ci njort bu baax waaye ngeen di ko dolli di ñaanal bu baax a baax yàlla xaare ko ci àjjana yu gën a kawe mu mel ni tey la ñuy xibaar ne bàyyi ko na fi te yàlla dogal mu bokkoon ci ñi jaaroon daaray tawfeex maanaam tawfeex bu sëñ Basiiru ñuy ñaan ñëpp rek ñu fasaale ko defal ko ay lixlaas wala bokk ku ci nekk rek ñaan goo xam ne rafet nga njort ne boo ci ñaanee yàlla dina la wuyu nga ñaanal ko yàlla xaare ko àjjana bu baax ci barke alxuraanul karim comme ni ñu ko tàmbalee rek ci vidéo yi ñaanal ko bu baax di ko jàll ay